bismillahi rahmani rahim ci xasida yi rek man mën a xam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi ñoo ngi siyaar bu baax tey baalu àq nag démb de xam naa darsu tafsir bi tardé woon na la ko sababoon mooy jafe-jafe ci wàllu whatsapp bi waaye suñu borom defal na tey xëy na lijjanti jafe-jafe yi ba mu deñ su ko defee bu fekkee ne jot am na tey rek dinañ dugal darsu démb ba bu nu amee yaatu boole ci darsu tey bi muy ñaari darsu bu fekkee nag yaatu gi demewul noonu ñu dugal benn darsu rek te baalu àq ci benn bi tardé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ñu ñëw ci darsu tafsir bi ba tey suuratu Al Imran laaya téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent mu mel ne suñu borom subhaanahu wa taala bi mu ñuy nett ci saar wi li xew-xew yi xewoon ci xarib Uhud ak xew-xew yooyu lan lañ si mën a jëlee pour leçon di leeral itam defet bi nga xamante ni jullit ñi am nañu ko ci kanamu Quraysh ak defet boobee lan moo ko sabab te dara sababu ko lu mooy ndigal yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leeral itam naafiq yi taxawaay bi ñu amee woon ci xare boobu xare Uhud comme lu ne Abdullah ibn Ubay xam ne keroog bi ñu demee ngir war a xare yi ca Uhud ba julli ñi seen armée bi nekk junni moom moo jékki-jékki rocciku lu tolloog ñetti téeméer baat bi ko ànd ak moom mu daal di layee ni moom day dafa joxe woon xalaatam te mooy ñu xaar waa Quraysh biir Madina yonent bi diglu ko ñeneen la diglu moo tax nanguut fa dem kon nag ñoo ngi dooree ci yaa ayyuha alladina amanu in tutiu alladina kafaru yaruddukum mu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm in tutixon na ngeen ndegam da ngeen topp alladina ña nga xam ne kafaroo nekk nañ ay yéefar yaruddookum danañ leen delloo xalaa ahqaabikum ci seeni tëstan muy danañ leen delloo ci ak kufru fa tanxaliboo ba da ngeen wëlbatiku xaasiriin di may perte te mooy keroog xare Uhud bi suñu borom dogalee jullit ñi am defet ci xare ba waa Quraysh mel na ñoo am ndam naafiq yi dañ doon wax ñi gëm ni leen buñ jógee Uhud dellu daal maanaam bañ jógee Uhud ba dellu naafiq yi dañ doon wax ñi gëm naan kii de bu fekkoon ne ab yónnente la kon lii ko dal ci Uhud du ko dal ginnaaw nag defet la fa jëlee loolu day tegtale ne moom du ab yónnente ndegam du ab yónnente nag ku yabu dellu ci la nga jóge woon kon farji'u ilaa ixwaanikum seen diine yi seen mbokk ya des daal na nañ dellu leen ci yàlla wax ni yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi gëm in tuti'u ndegam da ngeen topp alladina ñi nga xam ne kafaru yéefaru nan bu ngeen toppee yéefari seen xalaat yi yaruddukum kon danañ leen delloo ñoom yéefari ala anqaabikum ci seen tëstal maanaam diine kufru ja ngeen nekkoon njëkk lislaam suñu borom di leen xéewale lislaam ji boo moytu da ngeen ci dellu te boobaa nag fatan xali boo da ngeen wëlbati ko xaasirin di way perte suñu borom jox la xéewal gu mel ne ni amatul islaam nga wëlbati ko dellu ci nattu lu mel ne al kufru loolu perte nga dëgg la balli am allahu yàlla mawleekum mooy aji dimbali seen yàlla dana leen dimbali waaw Balla dana leen dimbali ci bu ngeen ko toppee foofu nga tamam yàlla xayru naasirina mooy ngën gi way dimbalee fépp fu ab doomu aadama di séentoo ndimbal bu ko séentowul ci yàlla rek xamal ne ndimbal ga muy am du nekk ndimbal lu mat waaye ndimbal la xaqiiqa kooku moom yàlla rek moom moo ko amee te moo koy jox ab jullit fii nag alxuraan daal di commencé di wax di dig jullit ñi ni leen bu weesoo Uhud bii de danaa jël tiitaange def ko ci xolu mushrikoona yi mu ne sa nulqi xalsabu danan wàcc fii qulubi lazina ci xol ñi nga xam ne kafaroo yéefaru nan arux ba tiit yéefari seen xol dinaa ci dugal tiit goo xamante ni lan moo sabab mu dugg ja mu ne bi maa ci sababas la nga xam ne asrakoo bokkaale nun billaay ci yàlla maa loo xam ne lam yunasil wàccewun bi ci moom sultaanan aw lay tiitaange goon dara du leen ko yóbbee lu mooy
bokkaale gi ñu bokkaale yàlla di jaamu yàlla ak leneen te bokkaale googee ñuy def amul benn lay benn burhaan bu mën a dëggal ni seen bokkaale gi lu yàlla la wa mahweehum seen tàppewukaay mooy seen saxwaay ñoom ëllëg annaaru mooy sawara kon gis nga ne ci àdduna su borom nattoo na leen tiitaange ju nekk seen biir xol te buñ jugee àddina nag buñ génnee àddina dem ci seen borom mu dugal leen sawara mu nekk ñaari mbugal wa bi isa bon na maswa zaalimiina saxuwaayu way tooña wala xadd sadaqakum dëggalal na leen allahu yàlla waadahu ab daalam yàlla dël gim daaloon ni leen bu ngeen xare ak ñi weddi danaa leen dimbali ndimbal loolee yàlla digoon jullit ñi ci seenu noonu yàlla defal na leen ko wala xadd sadaqakumul dëggalal na leen allahu yàlla waadahu ab daalam ndax moom du wute ab dël dël bi kañ la ko dëggal is jamono ji nga xam ne taxussuunahum da ngeen leen rey ñoom yéefar yi bi is nii ci nameelug yàlla jamono ji nga xam yónnente bi tëral na mu tëralee ngeen sàmm ko daal di jàmmarloog waa Xuraysin commencé di rey si ñoom waa Xuraysin ti daw booba moom la sa borom diggaale ak woon mag leen ko doon def ndax yéen a ngi ci ndigalu yónnente bi alayhi salaatu wa salaam waaye xataa isa fasiltum ba nga xamee ne ragal ngeen watanaa saxatum te ngeen xëccoonte muy te ngeen werante fil amri ca mbir ma ba ngeen demee nag ba ragal jàpp leen la leen yónnente bi digaloon ngeeni werante ci mooy ko ndax Abdullahi ibnu Jubayr ibnu Nu'man al awsiyu al badriyu moo jiite woon juróom fukk yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci kaw doj woowee yoroon fitte yónnente bi neen taxaw leen fii na leen fi ndigal jële bu ñu dee rey ba nu jeex bu leen fi jógee te ndigal ñëwut bu ndee gañee bu leen fi jógee te ndigal ñëwut bin seenee jullit ñi xaw a am victoire ci njëlbeenu xare bi ba yéefari wane ginnaaw di daw ñoom ñooñee dañoo seen jullit ñi mel ne ñoo ngay for màng ja di for alal yéefari ginnaaw ñoo ngay daw juróom fukk yooyee la ca ëpp daal di bàyyi ko ca kaw montagne wi leen yónnente bi taxaw la woon daal di fekki jullit ñee for màng ja bàyyi fa fukk rek bi ni dem nag fukk yee nee na leen Abdullah ibnu Jubayr mi ko jiite nee na leen ku baax ki de dafa waxoon ñu taxaw fi xaar nañu fi ndigal bàyyi nañu fi dugal jële te yéen a ngi dem ci lu ndigal ñu ne ko mbir mi de jeex na rek ginnaaw xare la woon ta rey nañ yéefar yi ba yéefar yi am na defet ñoo ngi daw kon mën nañu wàcc daal di wàcc ñeent fukk ya bàyyi fa fukk yooyee nag Xaalid ibnu Walid jaar ca ginnaaw attaque les leen daal leen rey kon gis nga ne juuyoo bi am ak werante bi am ba tax ñoom ñu def lu juuyoo ak lii leen yonent bi alayhi salaatu salaam sant moo tax defet am waaye buñ ci ne woon la leen yàlla digal la leen yàlla dëre loola kenn mënu koo tee ñu jot ca loolu ne xataa isa fasiltum ba nga xamee ne échec ba nga xamee ne ragal ngeen watanaa saxtum te ngeen werante fil amri ca mbir ma ba ngeen ragalee ba werante rek ci la musiba am ci la suñu borom daal di bàyyi leen nag seen mbir moo tax waxa saytum mooy ngeen digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam min ba'di ma araakum ci ginnaaw ba nga xamee ne wan na leen maa tuhibboona la ngeen di sopp mooy màng ma ba yéen ko séenee yéen juróom fukk yi nga xam yéen a tegoon ci kaw montagne wax ni leen bu ñu dikkee ginnaaw naka ngeen gis màng ma rek daal di mooy ndigal yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy jógee ci kaw montagne wax suma daani nag minkum am na ci yéen man koo xam yuridu day na mu adduna am na koo xam yittee mooy adduna te mooy ña dawoon da wuti màng ma wa minkum am na ci yéen man koo xam yuridu day na mu alaxira am koo xam yittee mooy alaxira te mooy ña nga xam ne bu ndee dee itam digal yonte bi duñ ko may suma sarafakum topp wëlbati na leen xanhum walif leen li yabtaliyakum ngir na nattu leen mooy gi ngeen mooy ndigal yonente bi nag moo tax suñu borom wëlbati ndam la nag daal koy jox yéefar yi mel ne ko am ndam ci kaw jullit ñi waaye nag loolu suñu borom daf ko def ngir xikma bi mooy nattu jullit ñi nattu leen ndax suñu borom xarit ba lay nattu wala xadd xafa baal na ankum walif leen suñu borom baal na leen ndax bu fekkoon ne suñu borom daf leen a topp ca lan mooy ndigal yonte bi dina gën a ñaaw waaye xafu gim doxal moo waral mbir mi daal di gaaw wëlbatikuwaat wallaahu yàlla day soo fàddee borom ngëneel la muy borom xéwal la xaalal moo bi ne ci way gëm yi is jamono fàttalikul jamono ji nga xam ne tus xi doona da ngeen dem fu sori
te siroon da ngeen dem fu sori wala talwoona te du ngeen gestu ala ahadin ci kenn mooy ba leen yéefari dàqee ngeen daw te ba ngeen daw gestuwu leen seen ginnaaw boobu nag yonente bi alayhi salaam ma ngi leen di woo ndax yéefari bi ñu leen dikkee ginnaaw rek commencé affaire bi sax ci seen kaw lool metti lool yéefari commencé di rey si jullit ñi ba rey si juróom-ñaar fukk jullit ñi dañoo fex daw am ku ne rey naa Muhammad ñu fox daw yonente bi alayhi salaam daal di wooteem bu tedd boobee ngir yéefari del si jullit ñi del si wat ginnaaw la mu wax dana ilayya ibadallah anna rasulullah man yakurru fa lahul janna jaami yàlla yi ñëw leen man maa yónente bi yàlla bi képp ku del si ginnaaw de képp ku dellu ginnaaw wëlbati ko jàmmaarlu yéefari boo ci dee itam àjjana mooy sëkkër yónente bi woote googu mu woote nekkul ne ragal dee ak tàppet moo tax mu woote déedéet dadi rek waru garam mooy digle lu baax ak tere ab safaan te xare jot nga war a jàmmaarloo ak yéefari ngir ixlaa u kalimatillah nga daw loolu ab yónente bu ko fekkee war naa wax ni du nii la moo tax mu woote waaye wootewul ngir ragal wala ngir ragal ni bakkanam dafay des déedéet yónente bi ëpp na loolu dama ne war rasulu yónente bi yad'ukum ma ngi leen di woo fi uxraakum seen ginnaaw yónente bi woo na leen mu ne fa asaabakum fayee na leen xamman njàqare bi xamin ci njàqare maanaam jaaxle gin teg yónente bi alayhi salaatu wasalaam ci mooy gin mooy ndigalam moo tax suñu borom tegle leen jaaxle gii ñoom yëfari lékkay laa tax solo ngir ñu bañ a jàq xikma bi nag bi ko suñu borom defee ba ne pool bëti ko di leen ko nettali li tax ngir ñu bañ a jàq ñoom jullit ñi xalaamaa ci la nga xam ne faatakum rëcc na leen muy màng ma leen rëcc ñu bañ saa am njàqare waaye nag wala maa diit la nga xam ne asaabakum jot na leen defet bi dal ci seen kaw ñu rey si ñoom juróom-ñaar fukk ñu bañ si am njàqare wallaahu yàlla day xabirul aji xam la bi ma taamaloona ca la ngeen yi def su ma ansala topp wàcc na aleykum ci yéen min ba'dil ghammi ca ginnaaw njàqare la amanatan kóolute ginnaaw ba xare Uhud jàllee ba yéen jullit ñi am njàqare loolu akuk jaaxle su borom dafa mujj wàcc ci ñoom amaana maanaam kóolute akuk dal nu xaasanta mooy ngëmeentu loo xam ne yaxsa dana dikkal taayifat ab kuréel minkum ci yéen xam ne seen xel dal na dal gu day ni waxtu wa xare ñoom jullit ñi jàmmarloog yéefar yi ba dara di su dudul xare nga seen koo xamante ni yëgut na sax ci xare la nekk ndax ma ngay jeexu ci ay nelaw ba jël ci mu yor ci roxam rot ndax amul benn tiitaange wala benn pression ci jàmmarloo gi mu jàmmarloo yëfari te loolu dal googu suñu borom moo ko def seen xel waaw loolu ne yaxsaar dana dikkal moom gëmmentu la taayifat ab kuréel minkum ci yéen kon daal jullit ñi bin taxawee war a jàmmarloo ko yëfari ci weneen xare bu bokkut ak Uhud suñu borom defal na leen xel mu dal moo xamante ni léeg-léeg nga seen ko yor jaaseem jaayu nelaw ba jaas jarot ci loxoom te du ko yëg waaye nag wa taifat am na beneen kuréel boo xam ne xadd ahamathum yitteel na anfusum seen bopp am na kuréel boo xam ne ñoom seen xel ma ca màng maag yu demee noonu xam ne dal xel mu dal mi nga xamante ne moom la yàlla defal ñi nga xam ne ñoo am ixlaas bu wér ci seen biir xol ñoom kuréel boobu ginnaaw amuñu ixlaas ndax addinaa tax ñu xare nekkul ci seen biir nekkul ci ñoom dal googu ñoom amuñu ko yazunnuuna dana njortu billaahi ci yàlla xayral xaqi lu dul dëgg zannal jaahiliyati te mooy njortu maanaam réer ga njortu kojug jaahiliya waaw ñoom kuréel boobu nag ñoo ngi njort ay njort luy ñaaw ci seen borom ñoo ngi njort lu ñaaw te mooy njort yoo xam ne xëy na ahlul jaahiliya ñoom ñoo ko waroon a njort waaw te mooy bi xare bi demee ba nga xamante ni xaw naa doy waar ba mel ne jullit ñi dañu am luy nuru defet daal am na si ñoo xam ne si dañuy wax ne ginnaaw yónente bi daal nee na dee na kon bu yeboo rek ñoom ñu dellu ca la newoon ak naan waaw te ñoo wëlbatiku rek jaar fee gis Abu Sufyaan mi jiite xare bi te jóge Quraysh ñu wax ak moom su ko dee jàmm am di xalaat doyu yeeso noonu dana njortu ñoom ñoo ngi njortu billaahi ci yàlla xayral xaq lu dul dëgg te mooy zannal jaahiliyati njortu jaahili ko jóg jaahili waaw njortu ni daal lislaam moom ci doon daal jeex na waa lislaam itam jeex na kon bu yeboo rek ñu daal di jaar ci wet ga fexe ba gisante Abu Sufyaan waxtaan ak moom ngir ak dal dellusi am na ñu njort loolu xul waxal waaw ak naan yaqulu daan wax ñoom ñi njort yooyu ñoo ngi wax naan xal la naa déet mu ñu ñeel min amri ca mbir ma min shay'in ci dara yàlla daal lam ñu digoon ni bu waxtu xare jotee danañu dimbali ban mën a roy faagagal waa Quraysh ndimbal loolu daal amu fi yàlla daal jotuñu benn ndimbal xal la naa ñeeluñu min amri ci mbir ma min shay'in ci dara xul waxal innal amra naka mbir ma kulluhu léppam lillaahi ñeel yàlla
wax leen ni leen mbir yëpp nag ñu ngi ci loxo yàlla bu ko neexee jox kii victoire bu ko neexee jox kii victoire yox foona dara nëbbu fii anfusihim seen xel maa loo xam ne laa yub doon duñ ko feeñal làkk ñeel la yaqulun daan wax law kaana bu nekkoon lanaa di ñu ñeel mi na am ri ca mbir ma say un dara maa xutil naa kon rayeefuñu xaaxu naa fii nee na ñoom ñoo ngi wax ci seen xel loo xam nanguwuñ koo feeñal ndax da ngay seen koo xamante ne ma ngay xalaat ci xelam ak di wax ci xelam di rabat naan bu ma ñëwee ci xare bi day taxaw ba yéefar yi di ñu lor ak di ñu rey sama coobare indiwu ma waaye bu fekkoon ne mbir bi sama coobare képp la nekk du ma ñëw fi ba sama bakkan di fi des wala sama bakkan mbokk di fi des kon ñëw gi dama ko mënta ñàkk def rek moo tax ma ñëw dañ maa forcé rek ngay seen ko wax loolu yàlla ni xul waxal law kuntum bu fekkoon ni nekk ngeen fu buyutikum seeni nekk la barasa kon mu feeñ allazina ñi nga xam ne kutiba bi ndeef na alayhim ci ñoom alxatlu ray ga ilaa madaajihim jëm seen tëdduwaay bu fekkoon dañoo nekk seen biir ne tëdd seeni lal te yàlla bind ni ñoom dana leen rey ci barab sàngam bu waxtu woowu jotee faaw ñu génn seen néeg wàcc seeni lay dem ba barab boobee ñu rey leen kon bu nekk di wax naan fii suñ coobare indi wuñ suñ coobare indi kenn ñu rey xikma bee itam yàlla da ko def wala yaxtile ngir naan tu allahu yàlla maa li am fii sudurikum nekk na seen xol wala yu ma xisa ak ngir na ràññele ngir na jeqele ràññele maa li nga xam fii xulubikum nekk na seen xol daanaka benn maanaa bi waaw boo xoolee suñu borom subhanahu wa taala xikma bii mu def xikma bi nga xam loo dugal ci biir defet bi nga xam moom la julli ñu am ci Uhud daf koo def ngir bëgg a feeñal li nekk ci xolub borom pas-pas yi wallaahu yàlla day alimun aji xam la bi saati suduri ci mbootum xol yi yàlla dara làquur ci moom li nit ki di xalaat ci biir xalaat ak di ko yéene yàlla xam na ko inna allazina naka ñi nga xam ne tawalaw dëddu nan minkum ci yéen yawmal taqa bis ba nga xamee daje na aljamaani ñaari mbooloo ya muy waa Qurayshin ak jullit ñi bin jàkkaarloo ci Uhud ña daw ñooñu day inna mastasalahum naka tarxiis loo na leen a seytaane moo leen nax rek bi baax di maa ci lenn la nga xam ne kasa boo fàggu na waaw lan fàggu mooy gun mooy ndigalu yonente bi alayhi salaatu wasalaam muxaalafatu amri rasul seytaane de moo leen tarxiis loo ban mooy ndigal yonte bi ba lii leen dal leen inna allaha nak yàlla xafuurun suturalaa ko nu bàkkaar la waaye xalimun aji daneerlu la yàlla dafay suturaal bàkkaar waaye xalim la xalim mooy koo xamante ni mën ngaa def bàkkaar tooñ ko léegi mu jàppe la ko fayanteeg yow waaye mu toog di xaar boo mu ñëwee mu jéggal la boo mu ñu bala jéeg moom mu at la ci coobareem yaa ayyuhal ladina amanu yéen gaa yi nga xam ne gëm nan yaa ayyuhal ladina yéen gaa yi nga xam ne amanu gëm nan laa takoonoo bu leen nekk kal ladina nekkee ñi nga xam ne kafaroo nekk nañ ay yëfër waqaaloo ñu wax li ixwaanim ñeel seeni mbokk ida dara boo ndegam tukki nañ fil ardi suuf aw kaanu wala ñu nekk xusandi way xare ñu naan law kaanu bu fekkoon ne nekk nañ xindnaa fa ñun maamaatoo kon deewuñu wa maa xutuloo te reyeefu leen yéen ñi gëm bu leen mel ni ñi weddi yàlla seen melokaan woowu ak loolu la ñuy wax ndax ñoom bu seen mbokk demee ci ab tukki far yàlla def bakkanam des fa wala mu dem xare ji ngir ihlaaw kalimatillah far yàlla def bakkanam des fa da ngay dégg ñu naan moom day bu fekkoon ne toog na fii demul kon kenn du ko rey wala kon day du dee ca tukkeem boobee bu leen wax loolu wax jooju nag yàlla da ko def léegi jaxal ngir def allahu yàlla saalika wax jooju asrata muy mettit fi xuloo bi seen xol yàlla moo leen nattoo loolu moo def loolu ngir mu nekk réccu gi ak mettit seen biir xol wallaahu yàlla yuxyi dana dekkil muy dana dundal wa yumi tamit rey waaye dee ak dund newul ci toog sa kër newul ci génn dem ci xare ba dem ci ab tukki yàlla mooy dundal ku ko neex mooy rey ku ko neex ci waxtu bu ko neex fam ko neexee wallaahu yàlla basirun aji gis la bi maa ci li nga xam ne ta amaloon da ngeen ko jëf li ngeen jëf lépp yàlla xam na ko wala in qutiltum giiñ naa ne ndegam rayeef na leen fi sabilillah ci yoonu yàlla aw muttum wala dee ngeen la maxfiratun kon njéggal minallaahi bàyyi ko ci yàlla wa rahmatu ak yërmaane xayrun moo gën mimma ci li nga xam taj ma oona da ngeen ko boole te mooy pañaxiitu àdduna bu ngeen jógee dem ci yoonu yàlla di jihaad ihlaa kalimatillah ba yàlla def seen bakkan des fa wala ngeen faatu ci tukki boo xamante ni da ngeen tukki ngir diine kon day la ngeen ci amee moo gën fuuf alalu àdduna ji ngeen ci daje ndax la ngeen ci amee mooy njéggalu yàlla ak yërmaandeem te loolu moo gën ngeen mën a dajal ci pañaxiitu àdduna yi wala im mutim ndegam dee ngeen aw xutiltum wala rayef na leen
la tuxsaroon def na leen pang ila laa jëm ci Yàlla bu ngeen dee wala ñu rey leen itam faawu ëllëg suñu borom dekk leen womat leen indi leen ci am péncam kenn ku ne mu fay la ci say jëf bu dee jëf ju baax dana la ko fay bu dee ab sawaan itam wala yaasu billah di nga dajeek ak fayam allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima